Gaay, samedi le 29 avril lan mooy xew au théâtre Verdi de Mbacké. Grande finale bloc hip hop competition muy benn compétition boo xam ne doon na am i rajo Mbacké ci émission bloc hip hop ñu nekkoon 24 rappeurs yoo xam ne doon nañ compété ñu dem ba 12 des si 12 yi dem demi-finale ba 6 dem finale léegi nag 6 yooyu incha allah le 29 avril au théâtre Verdi de Mbacké la ñuy xam kan mooy doon vainqueur bi. Kon les frères ñu ngi leen di souhaiter bon sens di si woo ñëpp na gaay képp koo xamante ni yaa ngi seetaan vidéo bi ñu ngi lay woo le 29 avril au théâtre Verdi de Mbacké muy tombeek samedi gaay bu leen ko fàtte teew leen yéen ñëpp képp koo xam ne yaa ngi bëggee hip hop ñëwal incha allah gis ay rappeurs yu am talent sur scène. Aja que le meilleur gagne. Dip Doundou Guiss ñu invité woon ko After Ndogu nag nekk benn émission boo xamante ni mu ngi am biir ji hip hop émission boobu nag di am ci diiran weeru koor bi. Fou Malade moo nekk modérateur bi ak yeneen invité yoo xamante ni ñoo nekk ci plateau bi. émission bi nga xamante ne ci lañ invité woon Dip nag mu nekkoon 5e numéro. thème bi lan la woon de la musique à la réussite sociale. mais nag Dip ci biir émission bi laaj nañ ko ci tolluwaayu réew mi Dip nag biñ ko laajee ci tolluwaayu réew mi Dip mu ni ku leen di woo ci loo xam ni xamoo leen ko bu leen ci dugg boo leen di dugg leen ci loo leen xam amul kii amul kële mu ni moom àndul ak kenn man yéen laa àndal mooy ñi nga xamante ni ñi ngi koy may nopp ak ñi nga xamante ni dañ koy bégee mu ni nag moo tax ma bëgg yéen tamit ngeen ànd ak seen bopp. mais gars yi ànduma ak yéen mais dama bëgg yéen tamit ngeen ànd ak seen bopp question la borom nopp yi nag ñoo xam lan la Dip di wax foofu. nit li nga mën a am yaa ko mën a may sa bopp. nee na même buñ jëlee woon sax président Obama ñu indi ko Sénégal du leen ko defal du leen defal mukk yéen li nga xamante ni moom ngeen bëgg mooy liggéey. nee na même sax yow boo ko bëggoon def du yomb tànk jugoo xar sa tànk tubéy bi nga ñafe pour am li nga bëgg. gars yi diglu leen waxu Dip bi bu baax a baax moo tax dama leen di jox benn extrait ci émission bi du loolu rek nag ndax boo xoolee ci réseaux sociaux yi gars yi dañoo dagg ay extrait yu bëri mais lii bokk na ci extrait yi bu ngeen bëggee xam nag li Dip wax carrément da ngeen di dem ngeen seetaan émission bi muy After Ndogu nekk numéro 5 mais dama leen di jox benn extrait boo xam ni lii ma leen doon wax ci extrait vidéo boobu laa ko jëlee. pour li ñuy wax ci affaire tension yi am si dëkk beeg yooyu yëpp bu kenn dof fii kenn doful Sénégal dañuy doflu mais kenn doful bu ñu leen di woo si loo xamante ni xamoo leen ko bu leen si dugg boo leen di dugg leen si loo leen xam amul kii amul kële man ànduma ak kenn man yéen laa àndal te dama bëgg ngeen ànd ak seen bopp. xam lu tax déglu leen ma bu baax gis nga nit li nga mën a am yaa ko mën a may sa bopp bu ñu jëloon Obama mu nekk président Sénégal du leen ko defal loolu mënul nekk même bu ko boo naree def sax du yomb tant que ñun juguñu xar suñuy tànk tubéy nañu moytu di dem ñu ñuy rey pour affaire yu ñàkk fayda rey nañ fi ay nit dem def seen arrangement mu jeex xam nga dem def seen ay arrangement mu jeex beneen mooy ñëwaat ñun ñooy demaat ñu reyaat ñu kenn du ko am xaalis moom kenn du ko rey saay nañ jéem am xaalis defar suñu àdduna teral suñu ay yaay yaa ngi dégg loolu kese la bu ñu nekk fii di nax suñu bopp kenn du fi ñëw ba defaral la sa àdduna kenn du ko def ku bëgg dem nag dem si lu la neex mais na nga ko xam ba pare man waxuma ku nekk bul def lii bul def leel mais looy def na nga ko xam merci beaucoup. moo nekk li nga xamante ni bokk na si extrait yi nga xamante ni Dip wax na ko mais nag ñi nga xamante ni tey ñi ngi doon bàyyi xel Dip par rapport ci jamono bi nga xamante ni Dip génn woon benn son tuddee ko Free Sénégal ñenn ñi naan ko kon yow da nga doon tricher mais li nga def gëmoo ko ñenn ñi tamit di wax ni ko li nga wax moo am. dama leen di bàyyi yéen tamit yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan vidéo bi ngeen def les commentaires ci suuf maanaam ngeen joxe seen xalaat ci commentaires yi ngeen wax naka ngeen gisee réaction bi nga xam ne Dip def na ko par rapport ak li ñu ko laaj ci situation réew bi. yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi doog a dugg ci chaîne bi ngeen abonné te bu leen abonné ba pare bu leen fàtte ba seen cloche notification ba vidéo buñ dugal ngeen mën ko am.